Salam gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm ñëw si 13e épisode histoire koor gi pour ñu ko xamul chaque jour dinaa posté benn vidéo ba koor gi jeex loolu tax ngeen war abonné wu ngeen activer cloche de notification bi léegi nag tey andi naa leen ñetti histoire abonné ñetti histoire yu garaaw première histoire bi histoire jinne la benn abonné boo la xamante ni dafa dem si benn dëkk waa dëkk bi dañu ay nit deuxième histoire bi nag nekk histoire bu yéeme wante troisième histoire bi moo gën a garaaw si vidéo bi loolu tax benn affaire rek laan di wax aimé leen ma teg si bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Iso story. ok pour première histoire bi abonné bu ko envoyé mu ngi ko yónnee ci Instagram yenn saa yi damay gis yéen da ngeen may bëgg partager seen histoire ñëw leen Instagram ngeen tap Iso story boo ma ko envoyé rek incha allahu rabi suñ ko liiree dinaa ko post sur YouTube. bref abonné bu ñu ko yónnee mu ngi tudd Aliou Aliou nag dawalkat camion la day def transport ci région ba région wante jour boobu noonu histoire bu mu ko dal fekkente ni Saint-Louis la nekkoon mu ne ba benn moment rek fekkente ne xaaju guddi la ci la jëlee benn yoon côté Richard Toll moom nag leen xam na yoon bi à 100% ndaxte yàgg na fa jaar wante bizarrement guddi soos noonu bu mu fa awee rek mu réer Aliou affaire bi jaaxal ko trop moom nag nee na kon que moom kese moo ko ci camion bi te affaire bi wóorul looloo tax mu jéem ut mooy benn village bu gën a jege mu gaaree fa nee na noonu la dawee foofu noonu yëpp àll la ba benn moment rek ci la egsee si benn village bi nag ci biir àll bi la nekk Aliou leen affaire bi xaw na ko jaaxal ndaxte la plus souvent village yi duñ nekkee côté boobu noonu la wàccee mu jubal ci dëkk bi ngir dallu en plus bu fekkee ni mën nañ ko may lekk mu lekk ndaxte nee na journée bi yëpp dafa doon daw ba guddi si yoon bi métti woon na trop si moom wante Aliou neen bu mu avancé ba waaj egg rek ci la seetloo benn affaire bu bizarre dëkk baa ngi leer nañi comme si kenn si ñoom tëddul Aliou neen affaire bi jaaxal ko ndaxte ma fàttali leen ko nee na ay côté 2 heures du matin ñoo jot moom nag ci leen ne peut-être dañoo am mooy xew ci la jubalee dugg si village bi waaye nit bu mu egsee nit yi yëpp ñoo koy fixé di ko xool moom nag ci la lay expliquer situation am mu ne dafa réer et tout ça wante ne lu muy wax yëpp kenn tontuwu ko ñoo ngi koy xool rek moom maa yoon exactement nit yi joxoon ko benn yoon comme si dañ ko nee na avancé alors neen xawoon na tiit tuuti wante nee na ci la seetluwaatee benn affaire bu gën a doy waar nit yi nu ñu solo dafa bizarre trop solo wuñu comme ñun nii wante dañu am seen colinu boobu alors ci leen peut-être seen aada la ci la gën a confirmé waatee mu ne peut-être foofu dafa am xew nee na ci la jubalee mooy nit yi fi ñu ko wan mu commencé di avancer moom la neen bu mu toppee yoon bi rek ci la eggee mu si digg village bi foofu noonu am na nit yu bëri wante am na benn poids bu ko jege si instant yooyu noonu Aliou ci la jàppee ni chef village bi la waa ji bu mu ko eggee rek c'est la première fois nit di wax ak moom paa bi ci la ko ne sonn nga kay toog Aliou moom comprendre en tout cas mu topp paa bi ñu jokkoon naan lekk mu def lépp ba benn moment rek paa bi di waxtaan ak moom wante Aliou mooy expliqué que ni moment bu mu doon waxtaan ak paa bi mu ngi bàyyi xel waa village bi instant yooyu noonu ci la remarqué ay détails yu bëri de un waa village bi kenn faaleetu ko comme si lijjanti wuñ ko sax paa bi rek moo nekk di wax ak moom de deux paa bi mooy langue bu muy wax nee na bien vrai que olof la wante olof boobu noonu dafa xaw a dëgër trop ci moom ci la ne peut-être mag la rek genre ñoom seen olof ñëw gën a xóot wante lu ma gën a remarqué waat mooy village bi dafa rafet trop ba léegi mu ne ci xelam c'est normal tout dara en tout cas chaque affaire bu mu gis am na explication bu logique Aliou dañ noonu la fa toogee ba si yàgg rek paa bi ci la ko ne munoo fanaan fii Aliou affaire neen affaire bi xaw ko bett paa bi mel ni ko koy daak Aliou neen bu mu déggiloo ci xelam ci la ne kii daa nekk di ma daak wante nit bu la génnee këram moom da ngay génn Aliou neen moo expliqué que ni affaire bi dérangé ko à 100% ndax lu mu néew paa bi jox na ko mu lekk waa village bi toppatoo nañ ko ci la ne waaw bëgg naa dem ñibbi kay Aliou neen automatiquement noonu la jigee pour dem paa bi ci la ko arrêté mu dugal loxoom si poche bi génne benn pièce mu ne suba nga jaaraat fi après incha allah nga àndaale ma sërite rek paa bi ree wante Aliou neen bu mu téye mooy pièce boobu noonu mu xool ko xàmmeewu ko ci la ne ci xelam peut-être pièce bi baaxul ndaxte neen xamul xaalis boobu ban genre xaalis la ci la ko téye rek mu ree mu ànd ak paa bi teetal ko yoon bu mu war jël exactement Aliou ne noonu la yéegee def mu avancé wan ne oto bu mu dawee tuuti rek mu xool si rétro bi gisatul paa bi gisatul village bi ci ne peut-être actuellement dafa sonn wante nee na bu mu dawee quelques mètres rek mu gisaat yoon bi moom la ne guddi soos noonu egg jàmm fu warul loger lendemain bi moom patron bi ñu war a jaaraat même yoon bi ci la expliqué patron bi lu mu dund si guddi si yëpp mooy village bu mu dajal ñu jokk lekk ak naan patron ci la ko nii mais ñooñu baax nañ de il faut ñu jaar fa rek Aliou ci la ne ok amul benn problème fekkente ni même yoon boobu noonu la nee na bu mu jubalee ba egg mooy exactement mooy village bi fu war a nekk
patron bi ak moom ñu wàcc gisuñu dara neew fa à part ay garab. patron bi nag bu mu gisee loolu ci la ne Alioune xanaa da nga juum Alioune nag xam na ni à 100% fii la woon ci la ne xaaral ñu avancé moom patron bi ñu décidé avancé ba si kanam wante ci lañ gisee ni ay kër yu yàgg tabax yu toj ay ati at moom patron bi ñu xoolee ñu xam ne fii nii amoon na village bu fi nekk wante ay décennies la wala ay siècle village boobu noonu gars yi dem nañ bu yàgg instant yooyu noonu moom patron ci lañu xoolantee patron bi commencé di ree mu ne mais yow démb daa mel la jombal. ñu ne ni moment yooyu noonu patron bu mu nekkoon di ree moom moo ngi mel ni ku ñu wëlbati tiitaange jàpp na ko ci la ne ci xelam loolu waroon naa ko xam ndaxte détails yu mu gisoon yëpp de un mooy bu mu eggee si village bi mooy yëre yu ñu soloon mu commencé di xalaat détails yëpp instant yooyu noonu ci la comprendre que ni comme patron bi ko waxee di sos noonu dañ ko jombal. wante Aliou mu ngi expliqué que ni bëgguloon gëm loolu ndaxte day mel ni moom dafa dof nee na te heureusement patron am nekk na nit koo xamante ni gëm na genre affaire yooyu noonu te moo ngi koy expliqué que ni mooy genre histoire yooyu noonu yàgg na ko dégg Aliou léegi loolu rek moo dalal xelam patron bi da ko wax carrément yow dañ la jombal wante moom ah comme ni ma leen ko waxee nee na bëggu koon gëm ci la jëlee ci otam mu taal ko rek di ànd patron ba léegi moo ngi rëy ba benn moment rek ci la fàttaliku mooy pièce bu ko paa bi jox moment yooyu noonu rek neen ci la freiné camion bi mu génnee mooy pièce bi mu jox ko patron bi wante patron bu nga xoolee mu ne mais yow pièce bi dafa yàgg trop lii kenn utilisé tul xaalis bi nii lii depuis ay siècle instant yooyu noonu rek Aliou ci la amee confirmation ni ko guddi sos noonu dañ ko jomba nag gars yi histoire Alioune bi nii la jeexee wala mën loo leen si xalaat est-ce que jàpp gi ni histoire jinne la wala peut-être Alioune mooy guddi sos noonu ay vrai nit la daje woon lendemain bi mënuloon gis village bi wante problème bi mooy pièce bu mu ko jox te patron bi certifié na mu ne pièce boobu noonu dafa yàgg trop en tout cas histoire bi la jeexee wax la mu encore une fois loolu xalaat ci commentaire yi ñu dem ci deuxième gars yi pour deuxième histoire bi nekk na histoire bu gàtt trop mais histoire bu titre la abonné bu ko dund mu ngi tudd Dior nag moo expliqué que ni moom secrétaire la ci benn entreprise boobu noonu da am essentiel ndaxte étage yi dañoo bëri trop moom nag neen benn jour fekkante ni dafa war a yóbbu ay dossiers si benn étage boo xamante ci kaw la nekk neen noonu la jëlee essentiel bi rek yéeg mais benn moment bu mu génnee rek ci la taseeg mooy benn collègue am bu ñu wooy Moussa wante collègue am boobu noonu da ko wane ginnaaw Dior nag mu expliqué que ni bu mu gisee Moussa si saa si rek ci la ko wooyee mu ne yow Moussa yow doo ñëw dugg ndaxte mu expliqué waat leen benn détail nee na essentiel daa taxaw ndaxte am na ku ko bës genre essentiel daa war a dem comprendre ma si dara yéeg essentiel mais bref nee na en tout cas buntu bi daa tijjeeku ndax daa am ci laaj essentiel mais moment yooyu noonu rek Moussa mu ko wut si ginnaaw ci la commencé di waxu moom wante Moussa faalewu ko ba essentiel tëju continuer instant yu noonu Dior bu jaaxle mu ne kii peut-être daa occupé woon si téléphone am peut-être daa solo airport am mu commencé dalal xelam ndax nee na amul benn raison bu war a tax ni Moussa bañ ko faale merewu ko musuñu jote nee na peut-être forcément Moussa dégg ko mais problème mooy ñoom ñaar dañoo jege woon trop ci la ne mu fàtte ko essentiel bu wàccee suuf rek mu génn mais moment yoon exactement ci la gisaate Moussa mooy toog si wetu bureau ci la ne mais Moussa yow sànq rek laa daje yow léegi-léegi laa daje yow sax essentiel balaa moo wàcc xanaa si escalier yi nga jaar gaaw nga de rek Moussa ci la ko xoolee fi kanam bi changé rek ci la tiitee mu ne mais yow looy wax ni man depuis sànq fii laa nekk xanaa gisoo sama loxo bi Dior nañ bu mu xool loxo bi fekkente ni genre loxo bi dafa dam dañ ko bandi ci la ko ne mais tey liggéey suba de am na benn affaire bu ma ñëwoon jël si kese xanaa gisoo dama am accident instant yii noonu Dior leen tiitaan ci la ko jaafee bu fekkee ni Moussa moo nekk fii nii ku nekk ci kaw bi kan la Dior nag neen moment yoon nekkatul ci la expliqué Moussa gis na ko ci kaw Moussa ne ko encore une fois peut-être benn nit la waaye moom nee na leer na ko à 1000% Moussa la instant yooyu noonu journée boobu noonu yëpp nekkul ba benn moment ci la ne xaar ma jéem a dara sama xel leen bu mu paree liggéey directement mu dem si gardien bi fekkante ni kooku xaritam la mu expliqué ko situation am mu ne ngir yàlla rek ba ma xool mooy vidéo surveillance yi ma xool ku ma gisoon kooku nag est-ce que Moussa la gardien bi ci la commencé di ree mu ne peut-être da nga ko jaawale wala peut-être tamit da nga tiit rek Dior insisté mu ne ngir yàlla ba ma xool gardien bi ci la ko yóbbee mu xool mooy affaire yi wante Dior neen bu mu xoolee vidéo yi ci la ko gisee bu ko jeexal ci biir vidéo yi kenn taxawul mooy moment yooyu noonu fekkante ni wax na mooy gardien bi heure bi lépp ba mu génne ko vidéo bi wante bu mu xoolee fekkante ni mooy essentiel yi gisul kenn ba mu kese moo fa ne te en plus
ñoo ngi gis vidéo yi moo ngi wax wante kenn newul coon nee na tiitaange ci la ko jàppee te en plus lu ko gën a jaaxal moom ak gardien bi mooy essentiel comme ni ma la ko waxee sànq dañ ko arrêté comme si am na nit bu ko laaj moment yooyu noonu coor neen dafa tiit trop gardien tamit amul benn explication neen histoire boobu noonu dafa def tour entreprise bi ñëpp ko dégg rek ci lañ comprendre am na lu fa tëdd wante job nee na jour yi si toog mu commencé di sentir comme si am na nit bu fa nekk mu ne peut-être dafa tiit kese wante moom ci la décidé bëggatul nekk si entreprise bi mu dem def demande bi mu expliqué que ni entreprise bi ñaar la am na bu nekk mooy côté bu muy liggéey am na tamit beneen boole xamante ni si même si Dakar la nekk wante beneen côté la nekk gars yi ñu affecté woo fa joon ne depuis jour boobu noonu la xelam commencé dal wante à chaque fois buy xalaatat histoire boobu noonu tiitaange da koy jàpp jour boobu noonu ku mu gis kan la te en plus affaire bi lu tax mu choisir comme moom. gars yi histoire job nii la jeexee comme ni ma leen ko waxee woon dafa gàtt trop mais franchement dafa tillu en tout cas man awma benn explication yéen vu que yéen experts yi bind leen si commentaire yi seen xalaat dinaa lire commentaire yëpp te en plus yéen bu leen fàtte mooy ñoo leen xamante dañuy raconter histoire yi ñoom ñëpp dañuy lire mooy commentaire yi. léegi nag ñu dem si troisième ak dernier histoire bi wante bëgg naa leen ñaan benn affaire balaa ñoo dem fay leen seen lampe yi histoire dama bëgg ngeen saytaan ko si lëndëm xam naa kenn du ko def. ok pour dernier histoire bi abonné bu ko raconter bëgguñ ñu wax turam ndaxte comme ni ma leen ko waxee histoire bu garaaw la trop histoire bi mu ngi xewee jour màggal Touba exactement abonné bi nag mu ngi expliqué que ni moom ak ay xaritam ñoo àndoon ñu dal si benn kër gu mag instant yooyu noonu ñu ne kër gi neexoon na ndaxte lekk yaa ngi ñëw lépp a ngi ñëw moom nag leen lépp a neex pour guddi jot instant yooyu noonu rek ci lañu commencé di jot ay appels yu bizarre moom ak xaritam yëpp ñuy jot ay appel wante appel yooyu noonu lu si gën a doy waar mooy seen waa famille ñoo leen di woo chaque fois bu ñuy jëlee seen waa kër yi dañu ne sama xel daa newoon si yow ku nekk bu jëlee presque loolu la lay tontu ñoom nag instant yooyu noonu ñu commencé di tiit abonné bi mu ngi expliqué moom bu ñu ko woowee yaayam la jot yaay yi tamit expliqué ko même affaire bi sama xel daa ñëwoon si yow affaire bi nekk benn affaire bu bizarre ñoom xarit yi ñu commencé di xoolante lu gën a doy waar mooy ñoom xalaat nañu affaire prank la mais xamante wuñu seen parents yi am ñoo la xamante ni xamante wuñu kon c'est impossible kon lu tax subitement ñoom ñu leen di woo te ay guddi la ñoom ci lañ ne rek ñu jëm ko fàtte mais mënuñ ko fàtte carrément ñu wax dëgg imagine ne ngeen togg seen xarit yi rek yéen ñëpp seen téléphone yi di solendoo déjà loolu c'est bizarre ñoom nag ñu commencé di ko fàtte daal ñu commencé di waxtaan si leneen ba benn moment seen téléphone yi commencé di sonal alors une fois bu ñuy jëlee seen beneen bokkul ci lañ ne lii moom nekkatul jàmm ba benn moment rek abonné bi neen moom si propre téléphone am ñu woo ko wante moom bu mu jëlee ci la gisee ni benn numéro inconnu moom nee na du inconnu sax dañoo masqué numéro bi affaire bi doo saa affiché moom nag ci la ne du jël genre appel yooyu noonu musu ko jéem a jël wante xarit tamit ci lañ ne jëlal waru ko woon jël en tout cas nen bu mu ko jëlee tàkk mu commencé dégg ay bruit amul kenn mu ne allo kooku kan la kenn tontu ko mais moo ngi dégg ay bruit ginnaaw rek xarit tamit ci lañ ne dafa haut-parleur mu taal haut-parleur bi ñoom ñu commencé dégg ay bruit de foule ay nit yuy wax si ginnaaw ay nit yuy reetaan ñii di jooy instant yi noonu ñoom ñëpp tiit nañ am na ñu naan coupel ñeneen ñi non bàyyi la rek wante ñooy kon ne ñàkk kooku kan la kenn tontuwul mais moment yooyu noonu ñu commencé di saaga mooy kooku noonu xam nañ am na ku leen di jéem a tiital ñoom loolu la ñuy jàpp mu dem ba benn moment rek téléphone bi coupé boppam. mu ne mu expliqué que ni affaire bi mu coupé moom ak xaritam yëpp ñu commencé di reetaan ñu jàpp ni à 100% am na ku leen jéem a tiital xamuñu kooku na la def ba waa famille am di leen woo mais daal ñoom xam nañ am na ku leen jéem a tiital ñu commencé di xalaat am na seen benn xarit bu des mooy Dakar peut-être kooku noonu moo organisé ko boobu noonu ñu ne kooku rek la mën a nekk ñu ne seen xel commencé di dal mu demaat beneen moment rek téléphone bi sonné rek ci la si benn seen xarit mu ne jëlal nga saagante da-di booy bi la xam ñoom dañoo foogoon ni booy bu nekk Dakar bi ñoom loolu lañ jàpp rek wante abonné bi neen bu mu jëlee téléphone bi ci la remarqué benn affaire bu doy waar numéro bi nekkatul masqué wante am benn bind arabe bu ñu ko enregistré instant yooyu noonu ci la ne à 1000% booy bi la ndaxte musul enregistré contact boobu noonu neen bu mu jëlee même bruit boobu noonu am na nit yuy jooy suuf ñii di ree instant yooyu noonu xarit yi ci lañ ne kii daa jël téléphone bi collé ko si benn offeur wante ba benn moment rek ci lañ déggee mooy benn baat boobu noonu moo ngi woo benn tur si groupe xarit bi benn tur xaritam rek moo ngi woo tur bi di woo tur bi abonné bi
ci lañ tiitee. En plus bruit bi doon dégg au début mu ngi continuer jooy yi ñoo ngi yokk reetaan yi ñoo ngi gën a fort mais saa yooyu noonu xarit yi jàpp nañ à 100% xarit boobu noonu la ci lañ ne mais yow bu ñu ñëwee Dakar dina metti si yow ñu koy tooñ noonu wante kenn tontuwul appel moo ngi continuer ba benn moment rek affaire bi coupé wal boppam. li nag gars yi histoire bi nii la jeexee non dama di tooñ histoire bi mënul jeexee nii bu jeexoon ni dañ ne ah lii moom du histoire jinne genre seen xarit boobu moo leen doon jéem a tiital mais abonné mu expliqué que ni ci lendemain bu mu yeewoo loxo bi marqué benn affaire bu xonq comme si am na benn nit boo xamante da ko téye ay baaraam marqué ci ne xaritam mi la peut-être mooy nuy nelawel mu jéem a joxe benn explication bu logique daal. ñu continuer seen màggal ak groupe xaritam yëpp ba benn moment mooy xarit boole xamante ni dañoo doon woo turam mooy si appel bi xarit boobu noonu nee na yaram mooy commencé di métti en tout cas sentiratul boppam mooy commencé di feebar di wàcc et tout ça ci la ne man moom xam naa ne damay décider tey la ñibbi quoi du ànd ak booy ci lañ jéemal def loolu peut-être mooy sa feebar mun aggravé wu xarit bi noonu la jëlee oto dem yoonam. bàyyi côté ngoon bàyyi buur 15h 16h instant yooyu noonu abonné bi nañ ci la jotee benn appel boobu noonu dañ leen xibaaree que ni seen xarit bu doon jéem a dellu Dakar def accident si yoon bi instant yooyu noonu abonné bi ne bu nga ko déggee moom xarit yi ñoom ñëpp tiitaan da leen jaaw seen xarit boobu gaañu na automatiquement ñu commencé di xalaataat lu leen daloon si guddi si abonné boobu noonu moom expliqué que ni moom xarit tamit jàpp nañ à 1000% te appel boobu noonu bu ñu jotoon si guddi si am na lu mu si rax. gars yi abonné bi moom expliqué que ni appel loolu ñoom ak xarit yi jéem nañu xool mooy historique appel bi wante fekk ñu ko fa affaire bi comme si dañ ko supprimer moom nag nee na dafa tàmm mooy di supprimer mooy appel yi à chaque fois wante guddi chose noonu fàttaliwu ko fu mu ko supprimer ci la ne peut-être supprimer na ko nee na en tout cas daal fàttaliku ko fu mu ko defee ñu ne tamit loolu yëpp bu mu jàllee ñu dem mooy seen xarit bu yi jàppoon ni peut-être moo leen woo xarit boobu noonu nee na yéen talu moo la woon sax dama feebaroon dama demoon sax ba ñu yokk ma ndox nee na instant yooyu noonu yorloon sax téléphone am laaj seen mbokk lu tax ñu woo leen jour boobu noonu ñoom ci di expliquer que ni dañoo toog rek seen yaram daw seen xel ñëw si ñoom ñu woo leen histoire bi nag ñu la jeexee. gars yi waxoon naa la histoire bi moo gën a till wala mu loolee xalaat ci commentaire yi abonné bi nag nee na moom amul benn explication ñoom ñëpp amuñu explication lan la yéen wala mu leen ci xalaat peut-être mooy appel boobu noonu am na lu mu sujet wala peut-être am na ku leen doon jéem a woo di leen tiital affaire bi nag tombe ak ndogal en tout cas mënuma la expliquer wala ci commentaire loolu ci xalaat. en tout cas vidéo bi nii la jeexee boo leen jotee appel aigu nii bu leen ko mus a jël loolu rek laa mën a wax commenter leen appel pour ma xam ne au moins seetaan ngeen vidéo ba fii ma wax leen ba suba incha allah bu leen fàtte aimer ngeen abonné wu jàmm yaa ngi si yéen